mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. kon nuy wéy ci wàllu koor gi tey nag nuy jàngat li nga xam ne moo aju ci faratay koor. koor nag dafa am ay farata yu am solo yu jar bàyyi xel ndax bu ko nit ki bàyyee wala mu sàggane ko kooram mën na fa jaar bañ a baax. koor nag ñeenti ponk la am ba ca njëkk nag mooy fas yéene gi ngay fas pour woor loolu farata la moo tax nit ki buñ la déclaré ni weer wi feeñ na wala nga yëg ni weer wi feeñ na la ngay njëkk def mooy nga yéene fas yéene naa woor weer wi lépp ci kàttanu yàlla. yéene nag looy fas la sa xol rek du lu ñuy wax sax waaye mu fàttali ni nag yéene googu dafa am solo lool ndax jëf yëpp noo ngi ko tabax ci kaw yéene innamal amalu binniyaat loolu la yonent bi wax jëf yëpp noo ngi ko teg ci kaw yéene kon looy jaamu yàlla lu mu bëri bëri te teguwul ci yéene tamit daanaka du baax. ma fàttali ni nag yéene gi nag yaa ngi koy fas balaa fajar di jot moo guddi gi yëpp am nga temps wu fas yéene buñ la nee weer wi feeñ na 20h 21h foofu yëpp mën nga fas yéene ba fajar di jot njëkk fajar di jot bu ko defee yéene gi boobaa lay valable ndax yéene gi boo ko fanaanoowul rek koor gi du mën a wér. exemple bi may joxe tey ki nelaw ba gannaaw fajar mu yeewu nu ni ko biig de weer wi feeñ na yëgu ko woon kooku day jàpp day ànd ak nit ñi woor waaye bu koor gi jeexee day fay bis boobu ndax lan yéenewul woon. man lam yu bayit as-siyaama min layli fala siyaama la képp koo xam ne fanaanoowul yéene bi kooku daanaka amuloo koor bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu. waaye itam ma fàttali ni tamit benn yéene gi ngay yéene ci njëlbeenu koor yéene googu daf lay yóbbu ba koor gi jeex takk lu dul ni ci diggante bi da nga amoon ngant empêchement ba dogoon ay fan loolu booy tàmbaliwaat koor comme jigéen ji nga xam dafa gisoon ay réglam ba sangu di tàmbaliwaat kooku day beesalaat yéeneem wala ki feebaroon ba wér di tàmbaliwaat koor kooku tam day beesalaat yéeneem mais bu loolu amul benn yéene gi moom mën na la yóbbu ba koor gi jeex takk dara nekku ci. waaye bu dee kooru naafila nag moom daana ko yéene gi moom mën nga ko sax def gannaaw fajar moom dara nekku ci waaye am maa kooru farata moom yéene gi moom njëkk fajar nga koy def guddi gi yépp mën nga yéene. ñaareelu ponki koor muy farata gi mooy al imsaak mooy jàpp téye sa bopp abstinence totale téye say bët téye say nopp téye say tànk du bàyyi lekk ak naan rek kon bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor yooyu yëpp looy moytu la waaye tamit lépp loo xam ne wàllu injection la ay perfusion yu demee noonu yëpp nga moytu ko waaye tam moytu tamit comportement yenn yi woor ba noppi di jëw di rambaaj di yàq ay diggante di wax lu dul dëgg di saaga di waxu ju ñaaw yooyu yëpp lu nit ki war a moytu la bu wooree mooy al imsaak dafay téye boppam. yonent bi wax na ko man lam yada qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabu ki nga xam ne bàyyiwul waxu mboosóor muy wax yu dul dëgg waxu caaxaan waxu neen wala jëf yu nu mel nee na kooku de yàlla amul benn soxla ci sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan te loolu nag musiba la ci mu kàllaf kon yooyu jar moytu la. ñetteelu ponki koor mooy zaman bi mooy temps bi nga xam ne moom la ñu réserver koor noo ko réserver diggante fajar ci journée bi la muy fajar ba jant so comme ni ñu koy defee moo tax yàlla mu ne summa atimu siyaama ila layli topp ngeen mottali seen koor ba jant so xam nga tey yàlla bu bàyyi woon rek ni weeru koor woor leen weeru koor rek ku mu neex mu ne xaar ma woor bëccëg yi wala ma woor bëccëg wala ma woor guddi yi déedéet islam dafa leeral lépp nee na bëccëg yi la ñuy woor guddi yi kenn du ko woor kon bëccëg bi bu fajar xaree bu fajar xaree rek foofu lay tàmbalee bu ko defee ba jant so diggante boobu la ñuy woor mooy az-zaman. ñeenteelu ponk bi mooy lan mooy inqitaa u dammul xaydi wa nifaas mooy dogug règlu menstruel wala deretu wasin kon jigéen ji nga xam ne dafa gis ay réglam bu fekkee mi ngi gis règle jamono boobu mënul woor il faut que mu set ci règlu wasin ak règlu yi nga xam ne moom lay gis weer deretu wasin ak deretu yi muy gis bu wasinee fokk mu set ci ndax koor mënul ànd ak nit ki di gis règle kon nit ki jamono bu muy gis règle day bàyyi koor gi ba ngantam loolu jeex mu sogay tàmbaliwaat koor
moo tax dafa bokk ci ponki koor faratay koor faw nit ki set ndaw si set ci deretu règle ci deretu wasin boobaa ci lay mën a def kooram kon yi mooy farata yi nga xam ne yu jar di bàyyi xel la ci koor ku nekk war ko bàyyi xel mooy ñeenti ñii bu ci njëkk mooy mu yéene koor gi bu ne weer wi feeñ na rek na gaaw mu yéene ñaareel ba mooy al imsaak mu téye boppam fegu ñetteel ba mooy jamono bi nuy woor mooy bëccëg ñeenteel ba mooy bu dee jigéen la na set ci deretu règle ak deretu wasin pour mën a woor yal na yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.